غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبكي تيل الليلة التاسعة موي غودي جوروم نينت ci wéru koor nafilé nak tay ñenti rak rek la wa man salla fiha arba'a rak'atin yaqra'u fi kulli rak'atin bi fatihatil kitab wa tabbat yada thalath maratin wa qul huwallahu ahad ahadun maratan a'tahu allahu thawaba sabirin tay ñenti rak rek la rakka bu ci nek da ngay jang fatiha ba mu jeex jang tabbat yada ñetti yoon tek ci qul huwallahu ahad ben yoon tek ci qul huwallahu ahad ben yoon fatiha ben yon tabbat yada bamuy ñett yon qul huwallahu ahad nga jang ben yon non nga koy tegalé kon rakka bu ci ne di ngi jang ñetti tabbat yada ben qul huwallahu ahad so paré ataahu allahu thawaba sabirin wa shakirin yalla dana la jox tiyaba yi nga xamni ñoy muñ kat yi tiyaba jëlen yalla dig dana leen ko jox dana la ko jox yowmi nafile tay nafile bi dana la joxit wa shakirin ñi nga xamni dañoo sant seen borom ci sant xol la leen yalla dig ci yol dana la ko jox وله من الاجر كما قرأ في كتاب الله الذي انزل من السماء داغا اميت تي تياب ملني داغا جانغ تيري يالا بامو جيخ موي تيري يي واتي اسمان ييب غا جانغ كو بامو جيخ وكتب له عباده 70 سنه يالا دانا لا بيندل تياب اي كو خامني دا فا دوند جوروم ñaar فوكي ات موي 70 ans يو خامني سام نهارها وقام لياليها دا فا دوند 70 ans واي دا فا وور بيتيك ييب نافي لا غودي ييب تياب جامي ام يالا دانا لاكو جوخ yalla dana dogal ci yowit ñaari malaaka yo xamni kenn ku ne dana la bindal ay yiw kenn ki taxaw di la effacer ay bakkar ba ila yawmil qiyamati gannaaw bo nafila nafila tay yalla dana bind ñaari malaayika kenn ki taxaw di la bindal ay yiw kenn ki di la effacer ay ñaawteef ba yawmal qiyam yalla dana la nangul sa julli nangul la sa koor dana la def wakana lahu waliyan wa nasira yalla dana la jël sa responsabilité moy mu mengal la sa lepp benen bi ci dess moy dana la dimbali sa bop te doy wala yaduru ahadun kenn dootu la lor gannaaw bo defé nafila bi ويصرف عنه الهموم والاحزان يالا دانا لا وغنيليت ليپ لو خامني ييتيلا وون تيو nga beggon ko mu jafé won amoko won wala njaqare bo amone wala lo xamni sax ñaqku seytane la lu seytane def ci nit dila sonol dana la ko dindil bis ni ki tay bo nafila nafila bi wa yaqumu yawmal qiyamati aminan min kulli sharrin yalla dag soy taxaw yawmal qiyamati da nga am kolute ci lepp lo xamni musiba la ay la rek dang ci am kolute ma alladina la khawfun alayhim wala hum yahzanun da nga and ak ñi alquran wax ñam ñooñu ñoy ñinga xamni alladina la khawfun alayhim wala hum yahzanun ñoy ñinga xamni duñu ragal fa ñu jëm waye duñu jaq seen gannaaw yalla dana defal loolu taw yaftahu allah lahu abwaab aljanna samaniya wa yadkhulul jannata bighayri hisabin yalla dana la ubbil juroom ñetti bunti aljana yeb aljana juroom ñetti buntu la so nafila nafila tay bi yalla dana la ubbil juroom ñetti buntu yeb nila xolal buntu bu la neex nga dugge ci da nga duggu aljana bighayri hisabin ci luddul ben regle kon mbokki nafila ya ngok ñenti rak la rak bu ne da ngay jang fatiha qul wallahu ahad ben yon fatiha tabbat yada ñett yon qul huwallahu ahad ben yon non nga koy tegele kon rakka bu ne day am ñett qul huwallahu ahad ben tabbat yada wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya khayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sa'lan wa tarhiban bila adadi يا خير طيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا